alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala saahibul qadri wa miqdaari sayyidina muhammad siru kawni wa nuuru wujudi wa ala alihi tayyibina taahirina taabeen. tey dañu indi leeral ci wax joo xam ne lenn ci ibaadu yi ñu ngi taal seen laay bi si ngalngalee di wax. ñu nekk wax joo xam ne ñoom nañ koy waxee ak ni ko borom waxee bokkul, dañuy juutal wax ji di wax ne Cheikh Tidiane dafa wax ne salaatul fatiha nga jàng ko moo gën nga jàng alquran. di la waxaat ne Cheikh Tidiane moo ne maanaam yool bi nga am ci salaatul fatiha soo koy jàng booy jàng alquran doo ko ci am. loolu bépp live bu ngeen yëg wala ngeen dajeeg benn ibaadu mu koy wax rek xamal ne li muy wax ay fen la. Cheikh Tidiane waxut ko. Cheikh Tidiane naa am waxtaan na si ngëneeli salaatul fatiha, waaye ñoom liñ wax noonu Cheikh waxul loolu. bi si njëkk mooy Cheikh Tidiane dañ koo laaj si hadis boo xam ne borom xam-xam yi sax liñ gën a wax mooy dégguñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax hadis boobu. maanaam am na ñoo xam ne wéru luñ hadis bi mooy rubbu liqaari qur'aan yi wal qur'aan yalhanuhu. bëri na koo xam ne muy jàng alquran te alquran mu ngi koy rëbbu. beneen riwaaye mu ni rubba taali li qur'aan yi wa qur'aan yalhanuhu. bëri na koo xam ne muy jàng alquran te alquran mu ngi ciy rëbbu. ay hadis jooju si lañ laaj Cheikh Tidiane, maanaam si la doon leeral mu wax ne am na si koo xam ne jàng alquran si moom mu dem jàng salaatu fatiha moo gën ci moom. ñuy mooy kan mooy koo xam ne xolam daa yàqu, nga xam ne dafay jàng alquran te alquran mu ngi koy rëbbu. kooku li mu war a def mooy jàng salaatu fatiha yi. li mu si jublu mooy salaatul fatiha dafa nekk morceau boo xam ne day effacer sa xol bi si ay xuduraat tilam yi si nekk. li mu bëgg wax mooy danga war a dem maanaam salaatul fatiha danga war a dem ñi raxasal sa xol bi defaral la ko ba pare nga doog a mën a jàng alquran. xam ni ñeneen borom xam-xam yi wax ne hadis ji de su wérul timit xam nañ ne booy jàng alquran te wuuteeg la mu wax, maanaam ñoom mën nañee wax ne loolu bu hadis yi wérul timit maanaam loolu nekk na loo xam ne boo ko defee tamit alquran bi mu ngi lay rëbb. nga jàng alquran bu pare wuteeg topp ya nga xam ne mu ngi koy wax di wuteeg yi nga xam ne mooy tere ya. maanaam tey alquran ne dee leen julli da leen woor dee leen génne asaka, yow nga jàng alquran waxal loolu ba pare nga wuteeg li mu wax. mu ni loolu boo ko defee daanaka yu itam da nga jàng alquran te alquran jëriñu la dara. waaye ñoom wéruluñ hadis bi, waaye waxuñ ne tamit wéru, dañ ne dégguñ ko ci benn, maanaam dégguñ ko ci benn kii. ñoom nag dañoo nekk ñoo xam ne hadis bi su leen leeree ne hadis bi sufiyanke yi dañ cee taxaw di sukkandiku, niñ mën a def ba yenn hadis bi wéru rek danañ ko def. beneen bi mooy nit ki su fekkee dafa am problème ci wàllu xolam, ci maanaam ay xuduraat ay takk-takk ci li nga xam ne mooy wàllu li ñuy wax li alquran wax ne am na si ñoo xam ne dañoo seen xol yi dafa wow ñooñu li ñu war a def mooy dem fexe tuub dellu ci yàlla, maanaam ba seen xol set ñu doog a mën a ñëw jàng alquran. waaye doo fee dellu si sa xol bi ay xuduraat bu pare nga ne da ngay dem di jàng alquran. beneen bi mooy astaghfirullah bi nga xam ne mooy ñëw si tariqa Tijaan, ki mu gën a soxla mooy koo xam ne mooy ku mel noonu, mooy ki nga xam ne day jàng alquran waaye alquran lañ ko rëbb si ndax maanaam bàkkaar yi nekk ci moom, xuduraat yi nekk ci moom. kooku la tariqa bi gën a soxla. kooku moom bu ko tariqa bi téye da koy rocc di ko rocc ba mu weex tal ba xam ne fi ne ne su jàngee alquran bi di ko jëriñ. waaw ndaxte astaghfirullah salaatu fatiha laa ilaaha illallaah ay baat la yoo xam ne normalement ci alquran la ñëw, waaye Cheikh Tidiane da koo dañ koo tëgg jox ko Cheikh Tidiane. astaghfirullah téeméer, salaatu fatiha téeméer, laa ilaaha illallaah téeméer. astaghfirullah mooy jéggulu say bàkkaar. salaatu ala nabi mooy nga julli ci Yonent bi ki nga xam ne moom ngay jéggalu
moom dafa julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bég na si képp kuy julli si yonent bi nga jaar si soppeem ba. ndax tey buur soo ko doon ñaan nooy def buur bi soo koy ñaan da ngay jaar ci lim gën a bëgg nga ñaanee ko benn muy doomam wala muy soxnaam léegi soo ko ñaanee incha allah sa may dana am yaakaar dana gaaw. Cheikh Tidiane yonent bi sallallahu yàlla nag soppeem dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy habibullahi loolu moo tax boo julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek da ngay am li nga bëgg waaw da ngay am li nga bëgg mooy xol bi yàlla kese nekk ci moo tax laa ilaaha illallaah kese teg téeméer muy lan muy dara xamul lu dul yàlla foofu mooy foofu lu moo tax ñaan tasawuf. léegi nag addis ji kon bi koy Cheikh Tidiane di wax dafa ñëw si benn circon boo xam ne nit ki xolam dafa war a defaru balaa muy dem di jàng wala muy julli dafa war a defar xolam. tey ab yéeféer bu nga xam ne topp na diine yéeféer ba nekk koo xam ne nii li ngay wax maanaam nekk koo xam ne nii xolam bi dem na ba lëndëm ba leeru yàlla tàkkatu si léegi mu bëgg gëra bis jot rek mu bëgg dem jàng alxuraan bis jot rek mu bëgg dem julli ndax noonu la déedéet dafay jaar ci nit a koy tuubal. moo tax nit maanaam nitay garabam nit si lay jaar mu tuubal ko wax ko ne ko yoon bi ngay jaar lu mu ko njëkk a tuddloo mooy lan mooy baatu seede yi mooy nga seede ne dara néew fi lu dul yàlla loolu soo ko defee rek sa leer gi sa leeru xol commencé tàkk. léegi nag li si tegu mooy da ngay gëm jullee ko waaye da nga ko gëm boo tax fi nga tuubee rek yàlla mën na la fafaat di jullee ko kooku ndax da nga koy xàtteewu ne safara la jëm déedéet parce que tuub na baat bi ëpp doole julli baat bi ëpp doole xoor baat bi ëpp doole génne asaka mooy lan mooy laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah loolu yàlla moo ko wax yàlla moo ne julli nekk na loo xam ne dafay dindi ñaawteef waaye li sikri lay akbar tudd yàlla gën a màgg ndax julli yëpp tudd yàlla julli amul fooy noppee soo ne allahu sax diggante boobu yéenee ngay dugal boo ne allahu yaa ngi commencé boo noppee boo ne allahu akbar rek commencé nga jàng ya bu faatee gi daanoo saaroo ñëw bu saaroo daanoo rek allahu akbar sujjóot ba si boo sujjóotee yaa ngi na subhaana rabbiyal asiim wa bihamdihi soo rukkooyee soo sujjóotee yaa ngi na subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdihi soo toogee war a sujjóot yi yaa ngi na allahumma ighfir li warhamni léegi nag kon julli yëpp tudd yàlla kon julli ak tudd yàlla kenn mënu koo xaajale kon tudd yàlla buñ gën a ràññee nag mooy laa ilaaha illallaah moom la yonent bi wax ne lu gën ci li ma doon wax ak ñi ma jiitu woon mooy laa ilaaha illallaah baat boobu nag moom moo mujj si wirdu laasim gannaaw nit ki mënut tëb rek di wax laa ilaaha illallaah lu dul mu def istixfaar moo tax salaatu faatiha moo tax tariqa tijaan dañ koo tëgg si istixfaar da ngay jégalu yàlla ba sa xol bi weex nga julli si yonent bi neexal yàlla boo paree nga wax laa ilaaha illallaah daanu ci pay ba lii mooy salaatu faatiha. pour bañ vidéo bi gudd bépp live bu ngeen déggati ñiy wax ne Cheikh Tidiane daf ne jàng salaatu faatiha moo gën jàng alquran dañuy fen du dëgg. Cheikh Tidiane waxul loolu Cheikh Tidiane ki alquran rëbbu kooku lay waxal jàng alfa salaatu faatiha moo gën ci moom kooku ki nga xam ne moom la ñuy wax ne rëbbu li qaari alquran yi wa quran yaraanoo kooku la Cheikh Tidiane di wax kooku noonu li mu war a def mooy dem defar xol bi ba mu weex mu doog a ñëw tim alquran ndax alquran laa yamassuhu illal mutahharuun kenn du ko laal lu ñuy laab waxuñ maanaam laab ñaar la bu fekkee sa yaram bi dafa takk sobe bul laa alquran bu dee sa xol bi tamit dafa takk sobe mooy lan mooy sa xol bi dafa lëndëm trës kooku mooy laab bi nga xam ne dafa nëbbu kooku moom la ñuy wax kooku la ñuy wax ne maanaam booy jàng alquran da gërëbu kooku li mu war a def mooy dem xool waaju baax mu defaral ko xolam bi mu doog a ñëw jubli si alquran dégg mën a dégg aay ndaxte ñooñu moom la alquran wax ne su mun bu ko moom ñun foofu laa yer joon dañoo gumba taxlu kooku kon mëntu gën a def dara direct si alquran dafay jaar si maanaam astaghfar day jéggulu yàlla day tuub mooy tuub dëgg nag day tuub googu nag fu mu ko mën a amee dafay toog rek tuub déedéet dafay dem ci koo xam ne mën na effacer xolam bi génnee xuduraat yi loolu moo tax tariqa tijaan ñëw kon nii la ñu amoon liñ leen di indal seen mbokk la bëgg waaye borom jàppandal képp koo de bëgg a def li listixaar nag mën ngaa jël numéro bi 77 060 38 02 boo bëggee def li listixaar wala nga bëgg a am fatu soo jëlee numéro bi incha allah danañ la dimbalee ba nga xam li nga bëgg ñu ngi Dakar nii képp koo xam ne bëgg na def listixaar rek incha allah mën nga jokkoo ñun